asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu fas yéene nettali leen xibaar yiñ fi dajale week bi passé tàmbali ko fële ca bii wiinas ab Fodé Jaadama wu dëkk Yundum kàttan na ba gañe $2 million kero juróomi fan ci weeru mai. Fodé Jaadama na mu ni fu mu ne nii moom mooy xale xaalis ndax ñaar fukki at ak juróom rek la xam te businessman bu ndaw la waaye koppar wu bëri wi mu gañe dana tax mu gën a mën a yaatal businessam bi. kenn ci kilifa bii wiinas yi nee na juróomi at ak dara depuis buñ taxawalee compagnie beeg léegi dooleel nañ ndaw réew mi hubbil leen buntu yuñ mën a yaatali seen wërsëg. mu ne balaa Fodé Jaadama mii am na ab saalifu ak laasana kurubali wu dëkk Bakaw gañewoon nañ fa ay millions ñoom it ñu ne daal ñu ngi ñaax booy yi ñu gën a góorgóorlu ci carte gi def ko métier ndax alal ju set la te mën nga cee am xàjjana. High Court bu Banjul ci toogaayu Justice Amina Sakho Ceesay dogal na ne ab Alpha Bah fañ ko war a rey gannaaw guñ ko xàttee ci rey wim rey ab Ansu Badji juróom benni at ci gannaaw. court bi feeñal na ne li sabab deexu Ansu Badji mooy aw siso wu ko Alpha jëm ci biit fële ca benn baa buñ naan Ellis ca Brikama. wax nañ ne it keroog bañ koy xàttee ci New State Council ba xool na lu mat juróom-ñaari seede ñu joxe ay leeral wuy dëggal tuumal woowu. Alpha miñ tuumal nag boppam la taxawaloon bés booba ndax amutoon benn seede wu koy mën a setal ne reyut Badji. court bi ne ñaar ci juróom-ñaari seede yooyu li ñu wax dëppoo na ak seeni gëstu ba tax na Alpha danañ ko rey. Afrexim Bank muy Africa Export Import Bank dig nañ dugal ci réew mi lu tolloog $5 million pour dekkil Gambie seen agriculture tourisme ak yeneen banqaas yi xaajoo koppar pour soqali ko. njiitu Afrexim Bank Dr Orama toog na ak président Adama Barrow ak yeneen kilifa ci réew mi pour waxtaanee nan lañ mën a hëndee yokkute ci koom-koomu réew mi. Dr Orama nee na jubluwaayu waxtaan wi yépp ngir def seen gëstu la mën a xam Gambie banqaas yiñ gën a nasaxee te soxla fa ndimbal banque bi mën cee teg loxo. mu ne banque bi li mébétoon mooy tabax fi ay hôtel ak resort yoo xam ne dana dugal koppar wu bari ci réew mi. wax na ne it banque bi ñu ngi waaj a tàmbali lu tubaab naan contingency food emergency trade financial facility muy mbir moo xam ne dana dimbale réew yu mel ni Gambie nga xam ne taw bu bari ak maral fa leen ni faral di fitnaal. ba tey moom Dr Orama nee na yeneen fànn yi banque bi mën a jàppalee Gambie mooy baaxee leen koppar wu doy wuñ mën a defaraatee seen bridge yi ak yokku seen port. président Adama Barrow nee na kontaan na lool ci dalal leen te mu ngi leen di ñaax ci jéego yooyu ñu jël pour jàppale réew mi ndax dëppoo na ak ñoom nguur gi seen jubluwaay ak fiñ bëgg a gis réew mi ñetti at ci kanam. Afrexim Bank amoon nañ beneen jotaay ak Minister of Energy NAWEC Central Bank Tourism Board ak yeneen private companies doon waxtaan pour xam ñoom lan ak lan lañ soxla ci banque bi ak nan lañ mën a booloo pour dooleel mission bi. Bakaw High Court ci toogaayu Justice Mbuub kero altine taxawal nañ fa ab jàngalekat wu tudd Ansumana Ceesay gannaawuñ ko tuumaalee ne fa riib ñaari xale yum doon jàngal. ñaari xale yooyu nag fukk ak juróom-ñetti at ak fukk ak juróom-ñeenti at dong lañ xam. bi ñuy nettali liñ wax mooy Ansumana fa leen waxoon ñu hëndil ko màngu këtam biñ xàggee mu ne leen ñu toog xaar ko mu julli ji jumaata ñëw gune yi toog mu julli jumaa ba ñëw dugg néegam xool leen ca la leen def musiba woowu. kàddu yooyu yépp nag mu ngi baxee ko ci làmmiñu gune yi. Ansumana xàndoon nag ay seedeem kenn ci ñoom di nijaayam bu wax ni baxut xel wala boo gisut xale yu jigéen yooyu ci kët Ansumana mu ne Ansumana ñoom xameewuñ ko yu mel noonu te mu ngi yor jabar ak ñetti doom. former minister Bala Gaba Jaxumpa nee na news yu metti yi UDP news NPP ci local election bi war naa doon yeete ci Adama Barrow mu soppi doxalinam gën a góorgóorlu ndax election boobu wane na ne nit ñi liñ yaakaaroon bañ koy fal joxut leen ko. mu ne bu président bi jëlul ay matuwaay faxas njubadi gi ne ci nguuram gi dana ko rëccu ci électionu 2026. mu ne président Barrow foog mu gaaw jël ay jéegu def yëfi kilifa bu buggee réew mi xooluwaat ko. ab Gambia ne ca bitim réew di yëngu ci affaireu kaaraange bind na di sàkku inspector general of police bu Gambie mu ëssi kóolute ci diggante police yi ak civilian yi. nee na doomu réew mi yàgg nañoo def police yi noonu ndax seen jëflante dafa mas a ñagas waaye loolu nguur gi fi baxee ko balaa gi ñoo ko fi ji. mu ne police ak army bi war nañoo jéem soppi seen doxalin ba kuñ jëflanteel du leen xoolee beneen bët bu dul kaaraange leen tax a jóg. wax na ne it nguur gi war nañoo bàyyi di yàq suñ xaalis bi ci ay international training ndax capacity building training boobu di tax gaay di génn réew mi mën nañ koo def online. mu ne waxul ne Gambie waruñoo mën a sottixante xalaat wala jàngee ci yeneen réew yi waaye am nañ fi ay experts yu ko mën a def te loolu dana ñu doon save ay hundreds of millions.
Qcell GSM network bindoon nañ di jéggalu waa réew mi gannaaw biñ dugalee ab netaal seen social media mu ësi woon fi tuuti ci wax ju sew netaal woowu nag liñ ci bindoon ci waxin muy ab tooy rek kay seetee xuutaayu géej gi ñaari tànk loolu nag tombé woon Chromium doon def promotion bu mag yombal seen crédit ak Megabyte mu xawoon na nuru aw defante mais ni fañ leen di sànni kàddu waaye gannaaw gi feeñal nañ ne ñoom post boobu yàgg nañ di ko dugal seen page bi jubluwuñ ci gaaruwaale wala dara lu ñaaw ndax Chromium ak yeneen compagnie yépp jox nañ leen respect ba mat sëkk. Public Relations Officer bu police Binta Jatta wax na ne jàpp nañ benn police commissioner buñ naan Lamin Banda ci mbir yu lënt yuñ gëm ne ci la neexoon moom Binta Jatta nag nee na du mën a waxagum dara lu leer ndax ñu ngi def seen gëstu ci li xew am na ay nettalikat yu wax ne nag Banda fa laxasu ci problème mu ay feera yuñ doon sàcc di jaay bàyyeekoo ci féeri bu màggat bi ne Yili Tenda am ñeneen ñu wax ne ay noonam ci ñi muy liggéeyat ñoo ko sosal bugg koo yàq ndax UDP supporter la mbokk yi loolu lañ leen fi amaloon ci xibaar week bi passé di leen dig dajee beneen week insha allahu taala yaa ngi fiy ñëw di seetaan all the time suma rakk ji laagal ndey yi vidéo bi booy luy sa problème